bataille bi nga xam ni yàlla def na ñu tànn ñu ñu seen secteur général te lépp aju ci kër Mame Maska di jéggul nag ndax dañ bi kilifa dina fekk mu war a noppu ndax leen sonnee ci xew-xew yi yooyu. waaye bala maa ñëw ci mbokkaay gi ma ñëw ci bu ñuy tuddee alalaqa al xaasa relation boo xam ni. dafa spécial. spécial suma diggante ak moom ak suma diggante ak ñëpp. Fatou Mame maa ngi lay nekk loo xam ne mën na ko wax ci groupe bi moom moom la bu Dakar. su ma ne moom la bu Dakar li ma jàngee ba ñu si fii laa ko doon fréquenté. di waxtaanee ci këram. nekk fi su ma ñëwee fii laay dal wala fu ma dal fii laay nekk daal mooy sama kilifa. yàlla ci mbaraxam mu dogal muy mag mu baax di mag mu am itte di mag mu xam fu muy teg li jarbaatal ñi ma jiitu Alhaji Ousmane Dia bi mu yëpsee jàng fees ak jàng waaye lim risaala bi mu amee nan la koy joxee nit ñi xamul ndax mi ngi réew mi déj na fi jàng saudi hadis yooyu la alquran salaf yi moo ko njëkk a teg ci maay ci FM wan fii Daara FM. Daara FM moom moo ko yorewoon ak moom booli naa ngi ci wan yi mu fàttiwul. loolu yëpp ci moom la ñu jaar bi yàlla defee nag ñu ñëw ci loxoom mu ne ma yow daal dama doon xalaat ak culture bi nga am nga jege ji kër ci waawoon gi nga xam ne sa maam yi ak say bàyyi am nañ fa doole. mu tànn sax benn kilifa ni ma kooku mën ngaa jokkoog moom soo jokkoog moom. comme da nga nekk chape nachit ñu koy waxee koo xam ne am nga yëngatu dina fa jaaree ma ne ko ñaanal ma yàlla loolu xam naa sa maam sa maam Maska lu mu capable xam naa it bu baax sa maam Modouka li mu def sa bàyyi Modouka li mu def ci yow ak lu mu def suma wayjur man suma yaay xamul bàyyam mu ne sama sëriñ rek wala sama papa sëriñ Modouka la ca jub ci la ma orienté nag ne ma nag da nga dem Sénégal waaye na nga tàggu sa liggéey ay lu saako boo demee na nga jaxasoo këru dine yi ba yàlla def ci noonu ci tënk daal ba sëñ Mansour yëkkati juma jox ma moom bi mu toogee fii damay seetaan bi ma koolee dama ko wax ne ko lii yow la li arab yi wax ne asa rayon anta basruhu wa xalibun laka chatruhu maanaam bu doon ji suñu gàncax bu ñu góob moom mi mooy jiw woo bu doon kii meew bu ñu rat moom mi mooy batt ba mu jógee kon këppulloo yàlla def na it bi ñëwee ci Gambia xel yëpp daj la yéen ñëw ñëw seetsi la seetsi la si lan mooy xale bu commencé dara xamagul fu mu jëm day làmb ko defee nag dafay jaar si kilifa ñëw ne ko lii mooy suma objectif lii ma tax a jóg te dañoo développé say xalaat nga xam ne ni nga bëggee kër gi ak ni nga bëggee ànd maanaam dafa bëgg ànd ba fi mu war a toog daf fay jóg teg fa nit mu toog fa waaw teg fa keneen mu toog fa kon bu loolu amee nag bu ñëwee ci réew mi dëgg-dëgg daa ñëw ba ci yow ànd délégation bi ziyaare si la fekk ni sa kër ndokkee la wax na ne groupe sa kër sëñ Maska yi lii seen hëdëf mooy booloo gi njëkk ci résultat bi ñu amagum nag képp ku aju ci Mame Maska rek góor ju la war a jigéen fexe nañ ba jokkoo kooku ba mu bokk nga xam ne tey amul lu bokk ci Mas lu bokkul waaw yaatu na lool ñu ngi ci 200 yoo xam ne yëpp ci téléphone 215 yoo xam ne yëpp ci téléphone ci nàng bu defee nag bi ñu demee ci 15 August lañ ko créé ñaari fan la am nekk anniversaire ñu jàpp Oustaz Maska am na ci ñoo xam ne sëpp Oustaz Maska rek kenn lañ sax xam puis Oustaz Maska waaw mbir muy dox nag di 17 August ñu nag ondi 15 August lañ ko créé ginnaaw suba sa rek di 17 mun nga kon suñ ko defee ñu ngi lay nuyu di lay ndokkeel di lay seetsi di lay ziar ci turu groupe bi yëpp daal mais li ñu bëgg mooy ñaan ñaana xaas koo xam ne groupe bi dina ci taxaw ak sa xalaat it nag bëgg nañ ko am di jottale ko def nañ ko nag ay xaaj mooy ut nañ président boo xam ne ñëpp ci d'accord xale la nag ñëpp a ko mag muy Diayna Ba bu sa mag Mascombe moom mooy suñu président mooy jabari Serigne Modou jabari Serigne Modou mu ngoog sa doom sa ñaari doom ñaari fii tamit am nañ fi président muy Ousmane Ka bu nu jaay ci Yann Ka ñu jël nag secteur général bi man jox ma daanaka liggéey bi foog la gën a faree tegal suma kaw Serigne Modou ambassadeur bu nekk Abuja
mom it mo ngi ci liggéey li ci bari li ñuy bind moom moo koy bind Serigne mo mbacké ka waaw waaw ci am ci li def nag ECOWAS waaw ECOWAS comité scientifique boo xam ne lu aju ci touras ni ñu ko jottalee xam-xami kër gi yëpp di tànn nag sa doom Serigne Modou ka mus alaaj ma soxna ka mu Serigne Modou ma masque mo nekk ci bind na ci kër gi bind na ci mu ngoog moom moog Serigne Modou Baye Modou ak Moussa Ka pour sa doom la doomu Ndiaye Masko du ma nga Soudan ak Mohamed Bachir Mohamed Sakho bu Serigne Aliou Sakho moom mu ngi ci dund fii mu ngi noonu ñoom daal ñoo nekk ci ak ku ñu wax Mamadou Mansour Ka bu sa mag Modou Kombe Ka bu maam Mamadou Malem moom mu ngi nekk étudiant ba léegi mu ngi nekk étudiant mu ngi université ñu daal di tànnaat nag biir loolu lu ama am solo mooy ñoo xam ne ñooy organisation yi ku mel ni Bara Lamine Kane sa sët ci Amérique moog Ya Awaka bu ma Mbaye Rakki ñoom ñooy yore organisation bu ci Amérique. Fii nag ci Gambia sunu rakk ji suñu sangu bi tedd bi Mamadou Fada mi ak Mohamed Ba ñoom ñooy yore affaire organisation bi fii ci dëkk bi. Lépp rek ci téléphone nag lay gën di dox ci lu gën a bari ci téléphone bi. Bu ko defee nag ci noonu yàlla dogal ci mbaaxam nit ñi dañuy wax ne ci kër yi ñuy jëflanteet da ngay dégg ñu naan man maay Baye Fall may Baye Fallu kër gi ñu naan yaay man maay Yaay Fallu kër gi waaw sa doom nag Roqi Mass moo njëkk a tuddee boppam ne moom mu Yaay Ka ñu koy wooyee ba Yaay Ka yooyu sax kii sax Yaay Ka lañ koy wax ba loolu sax ba mit bindee ba ci biir ñu def nomination mooy mu ngi lay nuyu tey suba rek mu ngi jokkoo ñun ci WhatsApp bi di ñuy ebal nuyoo ci yow ak njaboot gi yépp yaakaar naa lañ la fa tudd su fekkoon dañ ko def ay birig étage tegal nañ la beneen étage waaw nga xam ne ku yëkkati kàddu rek dina wax ne maa ngi ñaanal tey ziare gannaaw bu mu tuddee xalifa bi ci protocole bi teg ci Imam Thierno yow lañ ciy teg ci Nidia Ibrahima teg ci njaboot gi yëpp nuyoo boobu noonu dañ ko caa ji ba nga xam ne wa tabarakallaaw ñëpp noonu dañuy nuyoo ko defee nag Yaay Ka yi dem na ba ma 12 ñoo xam ne yëpp mu ngi ci biir moom Fatou Imam sa Sadiar Baat Adja Seyni Boukane moom lañ jox mu nekk Yaay Ka number 2 moom mii moo Yaay Ka number 3 naka noonu Aïda Ka bu sa mag Mamadou Ndiaye Modou Karaki moo nekk 6 Aïssa 7 noonu lañ ko defee daal ba Docteur Omar Dia doomam moo ngi ci moom sax jox nañu record moom Docteur Omar yónnee nañu record ci lim xam ci Mame Mass ak it ay taw siyaat woon ñu daal lii nuyu ko bëggee maanaam li nu mu leen ñoree bu ñu ko defee ak ñëpp daal ñëpp bu ñu ko defee ñu seet ay góor tuddee leen ay Baye Ka ku mel ni Cheikh Tidiane Ka bu sa Baye bu sa mag Mamadou Mariam Mamadou Kombe Tuyaawan ak Mouhamadou Kabir Gueye moom it nasit la wax dëgg yàlla mu ngi ci xalaat di ñuy utal ay projet di bind di teg ak tamit Ibrahima Fall mi moom mooy suñu Baye Ka number 6 ak sa Diar Baat nee na yaag moom xawma yeneen morom ku ñuy tuddee Aline Badou Sarr ci Amérique waaw mu mu ngoog nag waaw Alaska démb rek ñu ngi koy jot mu ne ma nuyu leen ma suma am na nu mu ko waxee de xawma nan classe mette xawma waaye suma oncle waaw waaw ngeen nuyul ma ko ziareel ma ko ma ne ko yóbbante nga ma nuyoo ci koo xam ne kontaan naa ci lool loolu daal moom mooy tànk yi ah liñ ci jublu rek mooy sëñ Aliou Sakho sa mag ji moo daan wax ne ko wóotul uyu ji te ñu yëg ne suñu kër maam lu neng fi biñ ko commencé ak léegi Ndiaye waxuma sax luñ ci dajale waaye xamante gi rek ak fonkante gi ak ormalante gi rek dafa daj lu ne moo taxoon nag tey ñu ne ñu ñëw seet si la ah daal di ziare la nemmeeku la bu baax a baax sàkku ci ñaan soxla nit say conseiller yoo xam ne xaw ma gaa ñi jot nañ seen wàllam déet waaye man jot naa suma wàllu ëpp fukki at ak juróom ci ren jégal dégg ah jërëjëf Alhaji Imam Mohamed Lamine Sakho ci dante bi ak ni nga dooree wax ji naka la refetee naka la baaxee naka la tegoo ci xam-xam naka la tegoo itam ci woote pour ñu nekk benn wax te suñu bi xamdillahi jiman wala tafarrok muy leetar boo xam ne bii kenn ku ne ci umma bi war nga koo enu àggale ko ci ñi si des kër sëñ Mass nag dulluma tànnal suma bopp waaye yàlla ma ko jox mooy ne tey may xalifa sëñ Modou Ka ki njëkk a nekk doom yi Mame Baska yàlla ma doonuloo sëñ Modou moo nekkoon xalifa Mame Mass tey ci kaw suuf may xalifaam
mais dina daru dara du dugg wala mu génn te jaaru ci man ndax kama fa bàyyi te Alhaji Yunus Saka tegoon ko fa ba ma ñëwee dama respect loola bàyyee ko ko mii Alhaji Keba Ndiaye muy mag mu baax mun maa jur sax nag donte suma mag la waaye du def dara wala mu yëgatu ci dara te laaju ma digal ba ma wax ko suma xelal kon tey Mame Mass ñaari dëkk yi moo ko moom fa doom fa setam nekk mi Mouhamadul Kabir di xalifaam ba kooku mooy xalifa am bi mooy xalifa njobooti Mame Mass man sax ci ronoom laa ne waaye soo ñëwee Madina Daru man maay xalifa bi nga xam ne képp ku fa dëkk tey loolu la yàlla dogal ma nga nekk si suma rom loolu ma jox sa suma bëgguma ko woon sax ndax suma sañoon Yunus a ngi dund ba léegi suma sañoon Oustaz Maskaa ngi dund ba léegi ma mun a noppalu waaye ñooñu bañ demee coono ba yëpp dama ko daal di teg démb-démb rek la fi waa Médina yi jógee ci meeting bu rëy ñooñu danaa leen jottali seen groupe bi ñu jéem seen bokk ak yéen ànd ak yéen liggéey lii lu baax la réew yu ma njëkk a yëg ne defoon nañ ko mooy India demoon nañ ba nga xam ne ñàkk ga ak feebar ya pour organisation suusu dimbale nañ ci gouvernement ba parce que demoon nañ ba nga xam ne mujj gi am nañ ci kees ak ci alel ak ci doole ay intellectuel ak boroomi xam-xam yu ci bokk ba nga xam ne képp ku lomp lompoñ ci groupe bi ñu yëkkati alel dimbale la nga taxaw jàngal nañ ci ay xale yu bëri Gambie fii amoon na fi wax Mete Youth muy mbootaay bu rëy waaye booba développement ni scientifique yi nii ak communication melloloon nii waaye booba paa yi nga xam ne ñoo saxoo ci jàkka yi di toppatu juma yi seen doom yi daawuñ am school fees Mete Wu booba ko ko daan fay ba mujj gi amoon na si jamono jawara permanent secteur boo gis rek Mete Wu la jàngee ñoo ko sponsor lii itam su fekkee ne defar ngeen ko ni mu ko war a defee ngeen wut at moo xam ne benn bés boo xam ne yéen ñëpp da ngeen di bàyyi seen dëkk yi ñëw holiday vacances si dajee kenn ku ne lu mu am sànni ca duñ sas kenn dara da ngeen mujj am benn kees goo xam ne gi ku lompoñ ci kër gi mun ngeen cee tibb dimbale ko ku bugg a tukki ku bugg a jàng ku bugg a am métier loolu lay jëriñ bu ko defee dana nekk diine dana nekk àddina ñaar yëpp dana dox waaw tax ñun li ñu yàlla sant mooy ñu nañ ko ñaan àddina te nañ ko ñaan it alaxira rabbana atina fi dunia xasanatan wa fil axirati xasana wa qina azabana bu ko defee ne alladina qaalu rabbuna allah suma staqaamu tatanazalu alayhim an la taxaabu wala taxzanu wabshiru bil janna allati kuntum tu'adun mooy groupe bu mel nii nga xam ne dañoo taxawoon di liggéey ci yàlla ba yàlla jox leen àddina yàlla jox leen alaxira xam nga àddina li ci ne mooy ne yàlla dana ko jox kum bugg ak kum bañ waaw da nga gis koo xam ne ki yàlla bugg ko waaye mu jox ko àddina da nga gis koo xam ne yàlla bugg na ko lool jox ko àddina waaye diine moom kum bugg rek la koy jox te lii nag dafa bugg a boole diine ak àddina ba tax na nag ni ngeen ci taxawee nii man de ku suma njoboot wax naa la ne la nga ci bokk ci te su sa chance amee nga liggéey ci ak moom dimbalante ñun mag si nañ waaye yéen xale yi ñu ngi leen koy dénk bu baax a baax ngeen taxaw ci bu baax man nag óolu naa la yow secteur parce que secteur bi mooy lépp président yeeg yi yooyu yëpp amul solo li am solo mooy secteur mooy Umodul Faqri bi mooy spinal cord bi nga xam ne su taxawee lépp taxaw su yàqoo lépp yàqu loolu mooy secrétariat bi fi mu ne nag sas la wu rëy wu la tegu yana la ci yàlla jàppale waaw óolu nañ la bu baax óolu nañ sa xelaat bu baax ànd gi dafa yàgg ñun dañoo judd fekk sa yaay Aïssatou Sakho mu nekk ci ron Sëñ Modou Ndiaye Sakho nee na ma kere bi mu juddoo bàyyam Sëñ Oumar Sakho mu ngi ko tuddee yaay Cheikh Mate Tidiane Chérif radiallahu taala anhu muy Aïcha at Tidiania waaye Sëñ Modou kay wër muy wërsëg Sëñ Modou Sëñ Modou yar ko ba xëy jébbal ko seen i baay kon nag moom manuma koo kale sax suma doomi bàyyi laa koy wax moom moog ñoom Amy Ndiaye Khadiga ñoom dama bokkal ñoom bàyyi manuma leen a kale li ma dee wax docteur Thiernoka ca Dakar ne ko keyeen yëpp yow laa ci gën a bokkal ndax man suma papa moo ma yëkkati teg ma ci sa loxo ñu ànd jàngi ba ñibbi si booba jamono man affaire doctorat yi xewuloon booba li ñu am rek mooy distinction jël force ci kalas ñu am ko ñibbi si waaye suñ doom yi ci toll nag ñu ngi leen ci xirta ñoom ñu dem ah loolu noonu la ko yàlla doxale ba tax na daal groupe bi daal bugg naa mu mel ni ba may dégg India ci doole ci boroomi xam-xam ci boroomi alel ci boroomi wërsëg ci boroomi man-man boroomi pexe ngeen dajale loolu ba ngeen nekk hërëm
pyramide pyramide bu deugar bu reuy bo xamne bi ñep dañ leen di roy di sakku ci yeen dimbal ngeen di leen dimbalé te yalla tax da na leen ci yalla jappalé assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh man bu ko ñuma doon ñaan ko ma bu ko na ñaan xam nga tay ñun xamné yu bari ci Serigne Touba wala ci benen kër wa benen kilifa légui nak suñuy maam yoy té kèn rawul leen lañ bëggoon suñu 5 minutes sax comme yo Serigne Modou sa bay nga waxal ni ci Serigne Modou ka laalal ñu tuttu tam ci maam bi nañu yox sa maam Serigne Modou ka mom la sa maam maska jëk gis ci goor ni taw bu goor mu tege ko yëne ci bi sallallahu alayhi wa sallam moko joxe tam touru serigne ndax deg na ci oustaz lamine ba borom tanti mu ne serigne gi ci mamat la jege bi mu amé juroom ñaari at ci banjul ndax mom wa banjul la banjul la jido fa sek ko jur na fa sek mom mo dalalon mamas diko tibal bol diko jox nek ba yalla def mu may koko mu jur ci aminata ka mi fof mu jël serigne mouluka mu ndombatu di fof ci gonu mu togon warona nek banjul jang school melni jamono wa bañu comme Serigne Babacar du dondar rek Serigne Babacar ak Serigne Modou da ak Serigne Fallou Mbacke ñi dañu xawu nuro ay mbir seen xal yi dañu nuro way mam ma ne mom comme doomu daara la domam daara lay jang ci la ko yobbu bawal ci Mbacke Tandiang Mbacke Tandiang mom xariti mam ma domi mam ma Mbacke Tandiang mom Sidi Mohamedul Arabi ala Younous Sakan ko tudde dom arabe mo ngi amerika mo may Mbacke Tandiang wirda Mohamedul Arabi bobu Sidi Mohamedou Ghali domi badjene Cheikh Mat Tidiane dina di khalifa moko may wirda wa koku moko jangal arfran ba moka bi mokale mu ñu Grand Street mam mas hotel ko mbolo ben takusan mu dore bakara ba suratul nas sare Allahu Akbar mu rayal ko nak Seigne Aliou Sakho neena doomu mam mas bu mokal alquran Seigne Mouride deug sax mom rek ci mokal alquran lu yalla do bim tare alquran mu rendil ko nak defaral ko jotay ebal ko ci Sidi Hadji Malick Sy nako jangal le wala sane lakhdar yu ashmaawi yu naqbi yeb yalla def ko mu jang fa ba am xam xam yibisi bim ñibisé ñu défar ko gamu na ñaar ba ñett ba ñeneen ci Grand Street mu far ko bay bayyi gamu gaaw ma na lu tax mo bayyi ko mbokki banjul yi dajé na ko def nañ le iliman ak khalif bobu iliman bi moy khalif ñaari position yi ngay boole mu ne len ma dem taggu ci suma bay bam démé la ko mam mas wax mo tax nangu ta jël imam bi ak khalif parce que daf ko bëgg wax nako dama bëgg nga am lijaba mu bëgg lo wax yalla def ko té amna banjul gogo toge fofu sen yak yek sen mun na la ñakal lijaba ci la ñew ñu bis nak medina yalla sutural ko sax mam mas gañu ci kanam may ñu ko non sax tuti ko don mam mas gañu ci gëna mu nekkon di wër way yalla def ko mu gañu ci kanam ñu rop ko mu nekk khalifa bi way xam nga bi spirit bi amé ak ciowle xolo yi ci la toxu fafandi lolu demut Seigne Aliou ka dem Boustan gogu demut Seigne Moustapha ay tam wotone dekk ben dem mu jige ci xal ni wax ko nako so djubé mamass so sampé dana taxaw ci la samp Daru Salam mu waxtan ci Seigne Oumar Sapa ma mi lamin sapa mi mu nako ñaari at la mako yalla wal na am nga penc xal ta xajotulo ci kéri mamass il faut nga dandatu ko rek ay gaay won nañ fi nek woyou Seigne Mouna fiyé ñaat Seigne Babacar xajutulo won ci kéro fi Sidi Hadji Malick motax mu dandatu lolu dafa yag xew ci kër yi du xulo du mero du nono du dara xal la bu buy ñew ba yalla def li mu xew
kon mom su fekke ne nak serigne modou translate ne bugam bi wax na ci lu bare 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 su ngeen ko ride da ngeen gis ne serigne modou naka la nekk tayu mam ana deug na ma ma waxon na nak neena comme serigne modou bax na lu juurati dana bax mune ndax dom nawle la waaw mune mustapha dana bax aliou ka dana bax modou marem dana bax diou dana bax mune mu wax leena dal non comme taw bi bax na te loolu la doon ñaan ñepp dana ñaan te ñepp bax na ñi tam wallahi ñepp bax na dako mamadou ka kene la gëna yagg na mom nak bi mu ci bokk bi dama nak suma xewu jégué won way xamna ne dundu na dal lu mat 99 years seen modou ka waaw 99 years la won 1969 la gang 69 nak dang koy génné ci bobale dam na 18 something dal ci la wara juddou ci dundou na 99 years fa tabarakallah wasanul khaliqina njabot serigne maska yi tay mom am nañ lu reere moy khalifa ab khalifa bi mom lañ togal serigne modou ka moy premier khalifa mam maska te mu ne dundou na 99 years mom moy khalifa ab serigne modou ka yanako yalla may lu upp lolou moy alaji ma soxna ko al imam dalal ñu nak dal bu rafet fa tabarakallah wasanul khaliqina ci yaatal ci lepp fa tabarakallah yalla ñu ko yalla guddalal fanam may ko wërseuk njabotam nim bëgg ci ñom yalla ko yalla defal bi jay seydou jitt walam shiur jere jef.